campagne électorale yi soxal législative yi 17 novembre 2024 yi ko ñu daal di ko terminé suba jàmm asal campagne bi de war a jeex mi ngi noonu ñi ngi fi nga xam ne moom moo di ci Taïf waaye itam fekk si fi ki nga xam ne moom moo di Diop Taïf ñu forte ni fee amal li nga xam ne moom moo di meeting bu am solo ànd ceeg ki nga xam ne moom moo di ci Diop Taïf di coordinateur bu pays gis ngeen ko noonu mi ngi noonu ñi ngi fi nga xam ne moom moo di ci Taïf Serigne Mbacké Madina waaye itam fekk si fi ki nga xam ne moom moo di Diop Taïf nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee la lool ci parti bi nga xam ne moom moo di parti Pastef nañu wëyal mi ngi noonu ànd fekk honorable député Cheikh Thioro Mbacké mi ngi noonu nañu wëyal mi ngi noonu mi ngi noonu waaye itam ñi ngi fi nga xam ne ñëwoo jël naa leen mi ngi noonu léegi nañu wëyal dina ma li nga xam ne man danga kii de en direct ngeen koy am ci Buzz 221 waaye itam en direct ngeen koy am ci nga xam ne moom moo di IYAT TV ñi ngi fii nga xam ne moom moo di ci Taïf waaye itam fekk si fi ki nga xam ne moom moo di Diop Taïf nekk koo xam ne ku ñu ràññee lool ci parti bii di Pastef waaye itam dugg ci li nga xam ne moom moo di prison nekk nekkoon détenu politique bu ki nga xam ne moom moo di Macky Sall kon nañu wéyal mi ngi noonu Ousmane mi ngi noonu ñu ngi fii nga xam ne moom moo di ci Diop fii Taïf journée bi tey suba yëfi jeex ñu fas yéene dem ci bañkat yi dem ci kër yi ngir daal di voté. gis ngeen ko noonu ñu ngi fii nga xam ne moom moo di dugg biir Taïf waaye itam di fi fekk si ki nga xam ne moom moo di seen coordonnateur di Diop Taïf fas yéene fee amal li nga xam ne moom moo di meeting bu am solo mi ngi noonu nañu wëyal en direct ngeen koy am ci IYAT TV waaye itam ci Buzz 221 HD la chaîne de vérité mi ngi noonu nee naa leen yéen a ngi gis li nga xam ne moom moo di cortège bi ngir daal di xaar ñi nga xam ne ñoom ñooy caravane bi avec mi ngi noonu ñi ngi fi nga xam ne moom moo di ci Taïf waaye itam ànd ceeg ki nga xam ne moom moo di l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké ci noonu itam fekk si ki nga xam ne moom moo di Diop Taïf fii ci Taïf fas yéene fee amal li nga xam ne moom moo di meeting bu am solo waaye itam fàttali leen ni ba tey bu weesoo ñu di suba bu minuit jotee ci li nga xam ne moom moo di campagne yi di jeex ñu noppalu li nga xam ne moom moo di samedi waaye itam fas yéene dem vote ji bu ñu yegsee ci li nga xam ne moom moo di dimanche di tombé 17 novembre 2024 ñi ci des jaar fi nga xam ne moom mooy Taïf honorable Cheikh Thioro Mbacké gis nga ko noonu nañu xaar tuuti nañu xaar tuuti mi ngi noonu mi ngi noonu Taïf dëkk Serigne Mbacké mi ngi noonu kuy wax nga góor la jigéen hey liggéey na lu bëri bëri ci mi ngi noonu dañu wëyal mbokk yi ñoo ngi fii nga xam ne moom moo di ci buntu Taïf waaye itam fas yéene fee amal li nga xam ne moom moo di meeting bu am solo fekk si fii Diop Taïf nekk koo xam ne ku ñu ràññee la lool ci parti bii nga xam ne moom moo di parti Pastef waaye itam bokkoon ci jote yi ki nga xam ne moom moo di Macky Sall mu nekk itam nit koo xam ne ku sonn la lool ci projet bi ñu fas yéene ñëw tey la nag bu tey weesoo benn Martin la ngeen a rek ngeen ko noonu ànd rek ngeen di am ci li nga xam ne
député Cheikh Thioro Mbacké mi ngi noonu ci sunu kanam gis ngeen ko noonu ñi ngi fi nga xam ne moom moo di ci Taïf waaye itam fekk si fii ki nga xam ne moom moo di Diop Taïf ba séene fi amal li nga xam ne moom moo di meeting bu am solo waaye itam fàttali leen jaar-jaaru ki nga xam ne moom moo di Diop Taïf ni mu sonnee ci li nga xam ne moom moo di projet bi mi ngi noonu en direct ngeen koy am ci Hann TV waaye itam en direct ngeen koy am ci li nga xam ne moom moo di Buzz 221 HD la chaîne des vérités. L'honorable député Cheikh Thioro Mbacké